إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki soppe yi ñi ngi leen di nuyu di àndaat ak yéen ci suñu jataayu bi nga xam ne mooy biir kër gi saa su nekk nag ñi doxantu daal di ci sëq benn ci point yi nga xam ne nekk na ci waaye ñu bokk di fàttalante ci fépp fu ñu mën di daje ndax mooy li nga xam ne moo ñuy jariñ mbokk yi tey dañuy jiital dalil boo xam ne ñëpp dinañ ci jàngat ana kan moo bëgg loolu ci boppam ana kan moo ko bëggal ak njabootam ana ku ci bëgg a tegu yàlla nañ ci yàlla musal defe naa ne kenn ci ñun bëgg ko kenn ci ñun it bëgg te taxawal loolu ci ak njabootam waaye àdduna ngi fëkk di jàpp mbir yi di ko ñàkkal solo te fekk na lu ama am solo la te yàlla lépp lu mu bind ci alquran rek dara du ca effacé wu mbokk yi ñu bañ a topp ñi nga xam ne dañu oyofal ndigalu borom bi ñi nga xam dañoo gëm yàlla rek te wóolu wuñ ko ñi nga xam ne dañ fee bàyyi borom bi subhanahu wa taala dem uti keneen ku leen dimbali muy nit koo xam ne yàlla ko bind ëllëg yowmal qiyaama dinañ tabbi ci bii dalil qawluhu taala suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen moytandiku ci seen bopp sawara woowu waaye moytandikul ko seen njaboot sawara woowu yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama ay nit a koy xambu ak i montagne te malaayka yu tar ñoom ñoo fa nekk te duñu moy seen boroom te lépp lu mu leen wax ñu def ko lu mu leen tere dañ koy bàyyi bokki jullit yi ay nit la waxte ak i montagne ñooñu ñooy ñan mooy ñi nga xam ne dañoo jàddoon ndigalu boroom bi fii ci àdduna dañoo jëloon seen àdduna dem jëndee ko seen àllaaxira jëndee ko àdduna ci ñàkk solo ci yoo xam ne ñi ko fi indi wala ñi koy def ñoom pare nañ jëm ci loolu yi nga xam ne yàlla nañ ci yàlla musal mbokki jullit yi foofa ku fa dem rek de da nga xam ne yàlla rek kay yàlla te kenn yéenewu ko kenn ñu bëgg ñu delloo si suñu xel ci ne alxuraan luñ ci bind du effacé wu lu yonent bu wax rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko digal mbokki jullit yi ñu bàyyi xel suñu téere bi nga xam ne ñun jullit yi loolu lañu yàlla wàccel ci yonent bi mbooleem li ci nekk lépp jullit yi rekk ñoo ko moom te ñoom lay waxal ñu bàyyi xel foofu mbokk yi ñu xam ne poussièru àdduna du dara bëggi-bëggi àdduna du dara maa tol nii maa mel nii maa moom lii loolu yépp tey am nañu ko yenn woon gën la caa am doole fuuf te bàyyi nañ ko fi tey dem mbokki jullit yi li nga xam ne tey jii ci la ñuy wax mooy di moytandikuloo suñu bopp sawara woow yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama képp koo xam ne weddi nga ndigali borom bi foofa moom sa dëkkukaay lay doon yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi ñu soññ ci suñu bopp soññ ci suñu njaboot te ragal ko lool te xam ne mbugalu borom bi subhanahu wa taala diis na ci jaam bi lool man ngaa nekk nag ci àdduna di def li la neex wér lool loo bëgg boo yootoo mu ñëw masha Allah jàpp sa àdduna ci ne man maa fëgg sama dënn na lépp lu ma maa ko liggéey sama bopp fekk ne déedéet yaa ngi nax sa bopp yow dañ la fay indi rek simple lu jaam nga bu wàcce waaloo ak dara
lépp loo am rek yàlla bind na ko ci yow bu yàgg ba pare ca. mbokk yi lu tax duñu gëm ne lépp lu jaam bi am rek dafa fekk ne suñ borom bind na ko ci moom, te lii di sa wërsëg, lii di sa dund jiitu bind na ko lu jiitu ngay judd ci kaw suuf. mbokk yi lu tax doyloowuñu yàlla ci lépp lu mu ñu may? lu tax ñu yóotu li nga xamante ne bii du suñu njariñ ñi di ca nekk? li tax mbokki jullit yi ñu jël suñu xel def ko ci njëkkanteb àdduna? lu tax ñu jël suñu roy ak suñu xalaat di ko def ci li nga xam ne moo nekk ci puukare àdduna, te ñu ne ëllëg kat bis dina ñëw nga wujji borom bi? mbokki jullit yi ana lan moo ñu war ci suñu dund? ndax bis bu nekk am ku ñu tàggu te ma nga yóbbaale mébét. ana lan moo tax duñu tiit ci suñu dund te bis bu nekk nit faatu nga tiit ñetti fan daal di cay génn? ana lan moo tax duñu xool ki dem te dellu siwul? ana lan moo tax duñu bàyyi xel li nga xam ne moo ñuy jëriñ? ana lan moo tax duñu concours ci yarub lislaam ak i jikkoom? ana lan moo tax duñ ci yar suñu njaboot te di leen ko moytandikuloo? lépp nag ñi ngi ko tënk ci suñ biir néegi sëy yi. jigéen balaa amul njaboot dafa sëyi ca kër borom këram. keneen ku ko am ci lu dul loolu jàdd nga sa borom subhanahu wa taala. lan moo tax suñu borom tànn la yow jigéen, utal la borom kër bu baax, nga samp kër, mu wërsëgal la njaboot, nga dem di teg foofee kookee dem di uti keneen? mu wax ne dinaa baale lépp bam des ku ma bokkaale. te muy dëgg. ku toll ne suñ borom ak ni mu fonke doomu aadama, yow amoo leen looy def li dul diggam simple nit bu mu bind. bu ko defee lépp lu mu wax yow ci loolu ngay topp, ci ay mbiram ngay tënku. googu doye di yal nañ ci yàlla musal. mbokki jullit yi nañ leen dëpp te xam ne lu ñu fi yóotu lu dul jaamu yàlla occ nañ ko. nañ leen jubal te xam ne yoon wuñ fi topp bu dul yoonu borom bi teggi nañ ko. mbokki soxna yi nañ leen sant yàlla ci xéewal gu mu ñu may, di xool ni ñu ko jaamoo ba ëllëg ñu taseeg mbégteem fii ci àdduna ak alaxira. nañ leen yar suñu njaboot gi ci yoon wi nga xam ne moom lañu borom bi bindal, waaye yar ci suñu bopp. te balaa ngaa mën a yare yow yarkat bu mag bi, ngay dundu njub teg yar jikkoy yarkat. te yarkat ay jikkoom jikkoy alxuraan ak sunna lay doon. mbokki jullit yi jullit bi amul lu gën a kawe alxuraan, amul lu gën a kawe xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. lu dul loolu teggi nga yoon bi. ana ci kan lañuy dellu? ci yàlla. ana buñ cay dellu ni ñuy mel takk ba mu dëgër laxas juróom-ñaari meetar yi, dara du la topp ak loo mën di am ci àdduna, loo xëccoo woon ba fas ko ci sa lafu sër. bu dee góor a loo xëccoo woon ba ngëpp ko ci sa loxo, ndax kàddu gi la yàlla jox lépp nga fiy teg tëdd ñareet ñu takk lépp gas bam xóot ñu suul, ndax duñ bàyyi loolu xel. mbokki soxna yi bu ñu ñëwee ci li nekk ci suñu kër yi, muy bokk borom kër bi, mbaa sëy bi, mbaa yar bi, mbaa société bi, mbaa dund gi, ñu gis ne lu ñaaw, lu raglu, lu mat a bàyyi xel, lu ñàkk njariñ, lu ñàkk solo, lu mën a yóbbu nit fu mu bëggul. mbokki jigéen ñaa ngi ciy dox. ana lan moo tax ñu di ko def? xëccoo jenn jëmm muy borom kër bi ci kër gi. lii tax suñu mbokk jigéen ñi soppeeku ci biir kër yi, dindi la leen seen borom digal teg ko nee, teggi kàddu yépp ak li mu wax lépp ci alxuraan ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lépp ci kaw suuf avant muy génn àdduna. mbokki soxna yi bàyyi leen xel ne loolu yi mënulaa jariñ lenn ci sa dund lu dul li la borom bi digal. bàyyil xel ne lu la neex def ci àdduna, waaye soo demee bu ñu la attee dina la soof ca fa nga xam ne fa nga teg sa bët. danga naan su ma yëgoon day nekk ca lu baax la. lan moo la ci tee nekk balaa dee ñëw?
lu la ci tee tàggatu balaa dee ñëw lan moo tee nga tàggat ci sa njaboot lépp looy def yow doo nga sab néeg sax gëmal ne suñu borom subhanahu wa taala rek moo may gis waaye amul beneen bët mbaa beneen xol ku lay xool. mbokki jigéen ñi ñu gis ne am na yu sew yoo xam ne ñi ngi koy def ñett a ngi nii. mooy ki ci njëkk mooy dafa xamul moom lan moo ca nekk yan conséquence la am waaye dégg na ne baax na rek topp na ca. am na koo xam ne xam na waaye moom daa bëggute bàyyi loola bokkul foofa lii ñuy moytalikoloo nit ñi moom ca groupe seytaane boobee ca la bokk ca la bëgg a faatu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na ko yàlla dëpp. ñooñu ñooy xëccaale ñu bari ku bàyyiwul xel sa bopp ak fii nga ne ak fa nga jëm. ak ki nga xamante ne bii moom mi ngi ci woon waaye ba mu xamee la bàyyi yi ñaar yépp mën nañ cee bàyyi xel. muy yan mbir la mbokk yi mu di ñu lor ngay dëkk ci lore te am na bàkkaar yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaama kenn du la ko baal. mbokk jullit ñi ña koy def ñoom xam nañ fañ jëm ba pare ndax kii bokkaaleeg suñ boroom ba faatu ca kooko bu demee borom bi subhanahu wa taala nee na dina jéggale lépp ba mu des loolu. ay waay bul topp ci ñooñu jël nañ seen àllaaxira jënde ko àdduna yàlla nañ ci yàlla musal. jëlal sa àdduna nga jënde ko àllaaxira loolu mooy li gën ci jaam. mbokki jullit yi mbir ya mooy lan mooy dégg nañ ne lu kenn mësta dégg wala ñi ko dégg bariwul te ñi ngi koy jëfin yu bari ci suñu jamono ji. muy benn xeetu puudar boo xamante ne bii ñi koy jaay dañuy dem jënd ko dem ba ci koo xam ne day mocc ñu jox ko mu mocc puudar bi ba mu yegg te mocc googi moo waral muy jar ba tax loo ko defee yow ñu di la topp yow soxna si. mbokki jigéen yaa ngi ci biir groupe bi xam nañ li ñuy wax. loolu ki ko defar ki ko jënd ak ki ko mocc ak ki koy jaay ñoo bokk lenn lu leen yàlla di fay ëllëg yowmal xiyaama. kon daw leen loolu ngeen xam ne du leen di jëriñ fii ci àdduna. boo leen ko gisee puudar bu weex la bu ñuy takk di jaay defe naa téeméer lay ja xawma mbuus juróom fukk. bu ñu ko seetee da nga naan ak nopp moo ci nekk. subhanallah loola jaaxal ñépp ñu ne déet kaay leen pastel nga xam ne 200 lay jar déedéet léegi jaratul lool de ay 4000 lañ wax 6000. yow mbokk soxna yow mi koy jënd ci kooki di jaay yaa gën a xam ne bu doon pastelub kese doo ko nangoo jënde loolu. pastel ba gën a cher 1000 francs sax 1000 francs sax bari na waxuma laa nag muy jar lu tol noonu. yow mi koy jaay da ragal yàlla loolu yi nga ci am jaru ko ndax alal jooju ngay utiliser nekkul lu dagan lu yàlla sopp kon bàyyi ko. jëmmi alal rek fitna la sàkkaa nga amee ko noo xam ne borom bi bëggu ko nga jël la ca nekk na nëbb ko ñenn ci julli di ñu di ko jënd ñoom dégg nañ ne rek lii lu baax la. sama diggante ak sama borom kër da nee nañ suñ ko defee sama borom kër lu ma wax mu wax ko fu ma taxaw mu taxaw fa lu ma def mu def ko. mbokk yi loolu am na bàyyi leen xel yooyu pastel. ñu ne déetawaay li gënoon a ñàkk solo muy rosa ñu ne 10 000 lay jar. rosa buy jar 10 000 yéen a gën a xam ne am na lu ca nekk. mbokk yi ñetti achat yooyu léegi ñu commencé nag ñi nga xam ne ñoom duñ mës a dem ci sëriñ buñ leen jaaree foofu am leen. lu tax yow de pastel bi dama koy jaay waaye macha allah boo ko defee rek de sëñ bi moom yaa ko moom signé lay def. am na koo xam ne xel ma yeggul ca fa ñuy waxe moom ginnaaw dina neex borom këram dina ca kontaan te dina am la nga xam ne mooy borom këram moom mu daal di rëdd moom daal di jënd jaral na ko. kon mbokk yi ñu seet li ñuy indi ci biir kër yi lan la méngool. mbokk yi ñu xam ne sëy bi du pastel du rosa du poudre. sëy bi xam ngeen lan la ak jaamu yàlla la goo xam ne danga koy ànd ak li neex ki ngay jaamu muy borom bi subhanahu wa taala. sëy bi ponk la ci ponk yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala bëgg na ko digle na ko nga def ko ci naturel gëm ko moom kese te doo ci bokkaale dara.
nga di ca jëf la mu la digal di bàyyi la mu la tere ndax ëllëg boo ko fekk jee am ci li mu la dikk. mbokk yi nañu leen bàyyi xel ci li ñuy ñoddi te duñu ko yëg. amoon na fi jamono yoo xam ne ay njegenaay la ñu daan am luñ ciy dugal di ko jaay ay 20 000 25 000 loolu yàggul nit ñi dañ ko gaaw a trouver mu daal di rak ñëwatul ci biir marché bi. mbokk yi lu tax ñun duñu naturel ci suñu bopp, lu tax duñ sëyee naturel ci suñu bopp, lu tax gëmuñu suñu bopp, lu tax ñuy ñeme di bokkaaleeg suñu borom te bis bu ne ñu takk kenn yóbbu te du dellu si. lan moo tax duñu xalaat ci li ñuy def di ko teg suñu moroomu jigéen ci biir kër gi. gis ngeen lu sew loolu képp ku koy jaay buñ jullee timis ab këram danga koy xàmmee day fees dell ak dugg ak génn. kenn ku nekk mu jaral la nga dem def ko ndax lor sa moroom. yow mi ko xam ba di ko def jour yooyu nga koy def góor gi moom yow rekk lay doon. pour lan? àq jooju nga di ko dund di dund àq ji nga xamante ne borom bi day tere ku tooñ nga di ko dund. ngay dund tamit yëg gi ngay yëg ne yow yaa gañe te fekk ne gañe woo dara puseeru àdduna nga yor te soo faatoo buñ la ko wonee yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewul. mbokki jigéen ñi macha allah, mbokki jigéen ñi ñu bàyyi xel ci sëy bi nga xam ne moo gën ci sëy yi. sëy ki tax ñi di ko def ak ki ko daganal mooy buur bi subhanahu wa taala nëbb ca xéewal yu bari daxañ ko ca biir. mbokki soxna yi ñu baree bari ci ñun gëmatuñ naturel, doonatuñ ko, doxatuñ ci, waxatuñ ci. ñenn ci ñun rek ñoo koy def di ko bàyyi xel. ñooñu tey jii ñooy dund lu metti ci àdduna. tey ñoom lañuy teg naqar yi, tey ñooy sori seeni boroom kër, tey ñooy nekk di wéet, tey ñooy nekk ci kër gi mel ne ñoom duñu ay soxna, tey ñoo dem ba am lu ñuy rus yor seen bopp ci biir kër yi, tey ñoo dem ba nekk ci xalaat yoo xam ne koo ci gis doo ko xam ngir loolee leen fëkk ci puseeru àdduna. mbokk yi suñ demee ba loolu yi nga xam ne danga daa demal sa bopp di ko wuti muy njabar, tey ñu dem ba di ko jaar ci yooyu dinañ gañe ñu bari ci jigéen ñi. ndax am na ñoo xam ne suñu xamee yàlla xam ne duñ jëfe loolu mu am na masha allah nit ñu baax ñoo xam ne ay jigéen lañ ñi di ko jaay ñu laaj leen ñu leeral ndax nit ñi ba ñu ñëwee dañ leen a yiiw lool ba la ñu fa indi woon sax xaaj bépp ñi ngi ci soxna soos. kenn ku ne ngay laajte, kenn ku nekk naan jox ma bii. mbokk yi nga seen leen ñu mel na ñoo xamante ne ci farata la ñu nekk, mel na ñu tàqalikoo ak seen sogo. guddik tey jii moom dinaa ko def. moo tax lu bari dañuy wax ne duñ ko askanale góor ñi. fii lu fi metti rek jigéen a ko def. lu metti ci mboroomu jigéenam jigéen a ko ko teg. lu góor gi jëf ci jigéen la jóge. mbokk yi ndax ñoo leen jigéen ay jur góor di jur jigéen. ñu ñëw jox ko ci biir kër gi. loolu góor balaa xam loolu lu muy signifie loolu jigéen rek moo koy def, xam fañ ko nañ koy defee fu mu doon. yàlla ñu ci yàlla musal. moo tax góor ñi doy nañ waar ci mën a xorñoññal jigéen, mën a mettital jigéen, ñàkk koo yërëm. te loolu yëpp day am lu ko sabab. loolu yëpp góor defu ko ci naturel am, day am lu ko sabab. imma moom ay jikkoom rafetul, ku soxar la, iñaan na teg ci ñi ñu ko sañ a wax, mettital doomu aadama mooy liy bindam. loola nag moom bokkul nag ak ngay def loo xam ne teyoo ko. fii dafa am ñoo xam dañuy dund loo xamante ne bii xamuñu sax ci ban réew lañ ne. te loola lu ñu la teg la. nga gis mu antu de nga yor sa kër nu la neex doxe, yor sa boroom kër fu la neex jëmale. bokki jullit yi nga ne yow nag man maa moom lépp moom àdduna moom suñ ma jëlee asamaan su ma tàllalee sama loxo ñu teg ko walaay ku la ñee la ci loo xamul. sëy bi nañ leen ko naturel ni ñu yàlla bindee ñi di ko defee noonu. parcelle ku koy jënd da ngay dem ba marché nga jënd sa parcelle bu 200. puudaru nga fii da ngay gis ku fi sañ sa ba jekk puudaru na parcelle na
macha allah defar na kanamam ba mu jekk sañse na ba jekk ba boo ko xoolee xam ne kii sañse na waaye xam ngeen lu tax sañse bi rafetul mooy xolub kiñaan bi mu yor ak mettit wi mu bëgg a teg ki mu dëkkal loolu yépp da koo def ci kaw rek ngir jàpp ki mu bëgg waaye xol bi neexul kon bu ko ci ñee yow mi nga xam ne yow xamoo yooyu mbir bu ko jéem a xam doxal sa naturel rek ñaari mbir nag moo am sëyu ngir yàlla ak sëy ngir njabar ku la neex da lañ ci yàlla musal ñi di la jay rek waaye lu tuuti ngay dund ci bànneex bi daal di dundaat lu bari ci naqar bi ba pare bàkkaar boobee deñagul ndax jégglu woo ko ki nga ko tegoon boo ci faatoo yóbbaale nga ko te danañ la ëllëg xiyaama mbokki jigéen ñi lu tax ñi jël suñu bopp ak suñu alal ne fii daal léegi da ngay dégg jigéen ñi ñu naan bu yow de boo demul ci mbir mi fi nekk daal ku ci demul sa jëkkër du la respecté ku fi demul daal sa jëkkër moom doo ci moom dara sa moroom a koy nangu toog waa ba koog moom lu tax mënuñoo muñ loolu googu muñ lañ amul ak googu dal ak xaar googu ñuy xaar yàlla ba xam ban résultat la ñuy jox kooku moo manqué ci biir kër yi wóolu googu ngay wóolu suñ boroom à 100% wóolu sa bopp gëm ne man ab jullit laa lu ma suñ boroom digalul du ma ko def lu mu métti métti ci lay dee féeg loolu wàccul ci biir kër yi li nga xam ne moom la ñuy wax muy lii di gën a bari ci biir kër yi te amuñ njariñ mi ngi fi nag da ngay gis góor gu ne tël de tegal ca kookee nga xam ne moom loola lay utiliser waaye da ngay gis ni ma ko toppee léppam ay waaw la bu duggee ci fi nga xam ne fi la aaye du may kooku jàmm ak salaam day mel na dañ koo xabtal kooku du xam fu muy commencé wala fu muy teere da nga fi gis fii koo xam ne perte na ak njabootam ci dund gi muy dundal seeni waajur ci ni ñu ko gisee ci ni mel ci ñoom am na ñoo xam ne bëggatuñoo am baay te mi ngi dund am ñoo xam ne ñu ngi wër seeni baay te dem na mbokk yi ñu bàyyi xel ban àdduna lañ nekk njabar dara tuutiwu ci ndax dafa fés nag fi ne nit ñaa ngi ciy wax nit ñaa ngi comprendre kenn ku nekk ngi daw di ragal léegi nag suñ demee ba xam ne am na luñ trouvé ci duutuñu ci jaar ñu jaar ci kaw ñuy bàyyiloo jullit yépp xel na leen yooyu di wàcc musiba la te fi ñu ko teg ci lu oyof la te fekk ne yaa ngi ca biir yooyu lu nit ñi waxtaane la lépp lu ñu wax ci société bi lañ koy jëlee ci lañ dëkk macha allah fréquence yi fi la nekk dañuy dégg da ngay dem am na ci koo xam ne boroom kër bi da doon ñëw mu dem li ñuy wax jël ma ci suuf ci marché yi boo demee dañ naan jël ma ci suuf yow nga nekk fa di ko expliquer te góoree wax de loolu ñuy def ci kanamu jigéen ak mbir yooyu ñuy seet yépp nee na mu jox ko dama fàtte tur bi teet la tudd xawma paccal bi nee na mu ne ko jaay ma boobu lépp loo xam ne rek day xatal sama kanam rek man loolu lay wut ndax sama borom këram mooy waaje ñëw ndeke dose bi mu ci diw moo bari moom guddi keroog nawleem moo ëppale sëy nañ fukki fan ak juróom moom li muy faj dooga mën a am tuuti espace dafa demoon ba espace bi tuutee ci des ndax dose bi mu ci doon diw te déggeewu ko noonu laajaatu ko mu fermé ko ma mbokk yi ndax fermé jarati na ko fukki fan ak juróom nga toog di xool sa borom kër mënoo ci dara hôpital ñu yóbbu la ca ordonnance bu ne nga wàcceel ko sa borom kër yow noonu nga ko mujj gàttandoo lan moo ko jar ba tey paccal bu bees la bu génn offert lañ koy wax ko ma fet tur bi képp koo xam ne commencé na foofu rek yow xamal ne booba lañ lay wax lan moo ko fi jar lu la teewoon a jël tey jii kuddu nem nga def ko ci biteelu litre ndox di ko selandikoo ndegam da ngaa bëgg lu la teewoon a jël saabu olof boo xam ne kenn laalu ko nga di ko raxasoo 3 jours doy na macha allah lu la tee macha allah tabaarakallah nga fonk sa kanam googi ba doo ci def ay yu koy tàngal ndax kanamu jigéen élastique la boo ci dee def yu koy tàngal da koy gën a yaatal moo indi loolu ngay faj yooyu yëpp lu ko fi jar lu tax mënoo ko bàyyee ni ko yàlla def nga bañ cee laal dara jigéen naturel saabu olof kese la utiliser ku naturel kese ndax loolu dara nekku ca kenn defu ca benn chimique jaru dara juróom fukki dërëm lay ja wala 300
da ngay gis fi saabu boo xam ne 12000 lañ koy jaay muy raxas kanamu jigéen te dañ koy jënd ñu naan day neex ak day nangam déedéet loolu neexalul dara day xatal waa xatal googee yow nga dem ba far feebar ci benn yoon tey jii yow yaa yor sa kanam go xat di wër hôpital yi waaye góor gi moom demul fenn ma ngay bànneexu waat ci keneen lan moo ko fi jar duñu bàyyi suñu yaram wi nii ko yàlla bindee mu neexee ñu noonu te xam ne mooy li gën kenn ku nekk la la yàlla jox sante ko suñu borom subhanahu wa taala te xam ne su la joxoon leneen nga mel neneen lan moo tax doy loowuñ liñ nekke lan moo waral xëccoo bi subhanallah te yow ki ngay xëccoo saa boo ñàkkee am jàmm mu bala fa dem ci sa moroom ba keroog ngay am jàmm dindib xaalis rek lay jox di la jox ngay wër hôpital nga di ko wër paccal bu nekk doom yu ne nga naan ko am lu la naqari lool toppoo su ma yëgoon du ma def lii moo ne sama xarit diw moo ma ko wax ne ma sa borom kër buy ñëw lii ngay def ak def jigéen day sang yaramam ba mu set wicc mu xeen ca lu neex masha Allah tabarakallah ba yaram bi soo ko jegee sax doo bëgg a kippi sa bakkan bi ndax bakkan lu neex lay wut boo leen déggee ñuy wax loolu lay doon loolee di neex ca bakkan ba mooy dugg ci biir yaram wi di yeeli nelaw ci moom ba wàcc ca fam war a dem mbokk yi leneen nekku fi lu dul loolu ñaareel bi mooy am jàmm bokk na ci li nga xam ne yeelu nelaw ci ni am jàmm maanaam ñetteel bi mooy neexi wax neex kaddu neex lekk neex fooy tëdd kooku boo ko defee foo jaar ñu topp la te dañ lay bàyyi xel fu ñu génne du loolu ngay wut nañ leen ci yam yàlla li mu ñu may nañu ko utiliser résultat yi kese la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki soxna yi dañ leen koy fàttali di ko fàttali suñu bopp bëgg ñëpp génn ñu jël jikko yi rafet yi ak dundin yu rafet yi ak naturel ci suñu bopp gëm suñu borom subhanahu wa taala bañ ko bokkaale ak dara groupe boobu la ñuy waxal ne moytu leen fi njabar ya tollu ak fi ñu ko jaar ak fiñ ci bëgg a dugal société bi ngeen bàyyi ci xel yooyu ñàkk solo la de waaye lépp mën naa nekk ndax nañuy demee jël ak buuma ku béjjën ñëw defal la ci nga ñëw wekk noonu lañ mën a defee pastel baag la ca des yàqaluñ kenn nag am xelam néewuñu tamit tey ngeen dox ca force waaye dañuy fàttalante li nga xam ne moo ñuy jariñ fa ñu jëm ndax dañ fee bokk ànd ku nekk sopp sa moroom sopp nag soppi rek yoon bi nga xam ne moom nga nekk lu ñu gisit ci société bi loo xam ne bu ñu ko waxee fii dina am tey jii ñoo xamante ne bii dinañ teggi seen tànk ndax ñàkk a xam gën ñàkkoon a xam ñàkk a bàyyi xel gën ñàkkoon a bàyyi xel ñàkk a xam lii lan moo ko waral tey bu ñu déggee ñoom dañuy teggi seen tànk duutoo ko dégg ñu gis ko wala ñu jënd ko mbaa ñu laal ko lu tax dañoo ragal suñu borom subhanahu wa taala te sawara day fees de yàlla nañ ci yàlla musal ñan lay feesal ñi gëmul borom bi ñiy tooñ ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi dem di ko bokkaale ak keneen ba faatu ca loola waaye bokkaale sax boo ko defee te jéggulu ca balaa ngaa faatu suñ borom subhanahu wa taala mën na laa jéggal waaye faatu ca la wax nag di bokkaale nag ba far ca faatu lii nga xam ne nag mooy lii ñuy dund ci société bi liñ ci nekke doy na nit ñi togg nañ sotti ci cin yi nit ñi togg nañ sotti ci ndox nit ñi togg nañ def gas nañ suul nañ bis bu ne ñanga ca doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg dërëm boo am dem yóbbu ko ca lan moo tax ñuy bëre góor kese 5 minutes nga cay am ci lépp lu neex looy wër ba neex ba 5 minutes la tax laa jaay sa càqub or dem defi ko ne yee rek man daal li ma bëgg nay am loolu yépp dem na li am na lu ko gën a yomb mooy seet jikko yi nga xamante ne moom lañu fi yonent bi bàyyil ñu dem yar ca suñu bopp yar ca suñu njaboot moytuloo ko mboolem jullit mu ñu xam ndax kenn ku ne doo yéene sa moroom sawara wi nga xamante ne moom lañ tudd fii léegi sawara wi nga xam ne borom bi préparé na ko mbokk yi mu mat a bàyyi xel yaa ngi nii soo laalee dara ci almetuk adduna rek mu wadd tey ci sa baaraam bi da nga yuux mbokki jullit yi sàkkaa nag ba nga xam ne mooy original bi moom nga war ko bàyyi xel lu koy xambu subhanallah ay nit ak i montagne
malaayika ya ñu fa teg ñooñu duñ bokkaale dara ak suñu borom te lu mu leen wax nam ko waxee lañ koy defee xamuñu kenn tamit kii bàyyi nangama ko juróo ko askan ñoom yooyu yépp di ju leen fa ndigalu borom bi rek lan moo tax jullit bi ñeme lu toll ne ëllëg yowmal qiyaama lan moo tax mu ñeme ko ñeme gi mooy di topp li nga xamante ne bii moom la borom bi tere nga di ca ne fit wi lu tax te subhanallah am na koo xamante ne moo la ko dàqoon fuuf ëpp la alal yow mbokk soxna daan jëlub oto sax di dem ba fa ñu ponkal ya nekk mu di ko fa defee di ñëw moom kër gépp ak koñ ba sax da ko cay boolewaale fu mu jaar ñu ne waa wallaay diw sàngam ba kenn du ko xam ku mu war a waxal rek am na lu mu lay boox yow ba duutoo wax sa ak sikkam baa nga gis ko mbokk yi lan moo tax duñ waxante dëgg lan moo tax duñ dox ci dëgg lan moo tax duñu moytu li ñu borom bi di tere te ku nekk sa bàmmeel ëllëg yowmal xiyaama lan moo waral bëre boo xam ne doo daan wallaay li muy metti metti doo daan kii daan mooy ki nga xam ne topp na li ko boroomam wax waaye aka metti ci jamono jii ñu toll ndax boo toogee doo takk doo naan dañ naan la yow yaa ngi toog foofu rek boo nee nañ def suñuy azkar mu ne yii man dama koo mënul moo tax naa dem ñu bindal ma ko ma takk ko am ñu naan man de alxuraan dong la ma koy defal sax ma daal di koy takk nee na moom du def ci yooyu dangaa xam alxuraan jooju lan lañ ci bindal luñ ci wàññi mbokk yi doo leen doyloo seen boroom ñun ñëpp duñu delluwaat ci suñu boroom ñun ñëpp jamono yii ñu toll nii tàng-tàng yi ngeen gis lépp mi ngi jóge ci doomu aadama yi naqar yoo xam ne ak métit yoo xam ne ak bokkaale goo xam ne ak mbir yi doyadi yi nekk ci biir kër yi jikko yu yàq yoo xam ne moo indi lii lépp tey mbokk yi dañuy woo suñu bopp ci soppeeku xool ci ñiy dem fan yii te kenn yóbbu ci sa bopp te ku ne yaa ngi naaloon dara ci at mi te kenn xamul ba xam yaa ngi ñoom ku ci raw ñaata fan la ñaata weer la at la xamoo ci dara mbokk mi li nga yóotu ba toog ci sa kër ba loo wax ñeenti sooli ñu ne la yarhamukallah subhanallah teggil sa tànk te xam ne yaa ngi nax sa bopp puseeru àdduna la yoroo dara fii yoroo ko fan jëm te foofa de ku ne dina jàkkaarloo ak sawara ak ajjana rafet njort lool ne ajjana laa jëm fekk na yow am na loo defoon te àdduna yow yëgoo ko nee nga danga kaa fàtte lépp ngay gis kan moo taxoon nga def ko kooku doo ko gis foofa ma nga tal boppam muy borom kër ba kooku doo leen tase foofa lu dul borom kër bu baax soxna su baax borom jikko yu baax ya ña doon sëyte yàlla ta nekkoon naturel daray àdduna jaralu leen ko jël seen àdduna la muy metti ñu muñ ko ba dem àllaaxira yàlla may leen àllaaxira ñooñe ñooy dox di dugg aljanna ndax musu ñoo yóbbu ak kenn nanguwuñ xolub kenn daaw ni jël yëfi jàmbur alal ji ñuy liggéey day leew nit ki lu muy liggéey na ko xool ndax neex na borom bi mbir mi yomb na loolu yëpp dañ ko fi daa jaay te amul dara kum neex jaayal puudar boobu peese ko nga di ko jaay dara nekku ci boo ca deful loolee waaye nan la ko société bi di xàmmee ka def ak ku deful am na ñoo xam ne man naa am ñi ngi koy jaayee naturel waaye doo ko xamati te danga koy ragal a jënd yow jullit bi buñ la waxee ne lii kat nangam lañ ciy def buñ demee foofee ñu koy defe ji kenn du ko werante ku yàgg a dem li ñuy wax nii léegi nag nan ngay xamee naturel ba ak ñàkk naturel da ngay gis sax koo xam ne dafa yomb gis ngeen mbir mi doom bu nooy nepp sax borom tee bu noir bu macha allah bu ko felee rek ñaari yoon tap ñaari loxo yi maase la kanam gi wallahi bu bëggee bégal borom këram day bég ndax jikko ji rafet jaa koy bégal yar baa koy bégal naturel gaa koy bégal jaamu ga yàlla mu ngi koy bégal lay bégal xol ba di foofu lañ lay bëggee tamit nekkul foofu ki ñuy bëgg dëgg mooy ki ragal boroomam foo ko fekk yére yaa nga jot sëkk muuraay ga macha allah waaye dafa muur xol ba pare jotali xol nag ba ci say oomi tànk te xol ba dara baaxu ca kooka taxul ñuy wax kon nañ leen bàyyi xel tamit loolu ci suñu bopp nit ki mën naa nekk koo xamante ne bii nit ku saggan la nit ko xam ne du naturel
mu ne xaaral man ma jël ci kol yi rek bàyyi mu wàcc ci suuf ndax koo romb mu ne yii jigéen ni jullit baa ngoog naa fekk la kooka ma ngay joxe tamit istine boo xamante ne bii dina nax ñu bari ndax nit ku jullite kuy seet kuy koo xamante ne macha allah muur na yaramam bu taseeg yow rek lor nga ko ndax da nga continuer di muur waaye nitu simple nga bu la neexee dem ca sëriñ sa bu la neexee def sa njabar bu la neexee indi ci kër gi yow koo seqal balaa ñu laa xam àdduna tukki loolu am na ci biir kër yi ndaxte gaa yu baax yi duñ jël koo xam ne yaramam ci bitti la nekk am na ñoo xam ne bu ñu sonnee ci yaramu kese bi kenn waxul ak ñoom ñu ne ñëw leen ñu jël ci kol yi rek léegi nga gis ku la takk gaa yi moom boo defee noonu rek ñu daal lay bëgg yow yaa ngi nax sa bopp yàlla suñu borom moom xam na lépp li ne ci xol yi waaye loolu nañ leen muur xol yi ba pare ci jikko yi rafet nañ leen muur xol yi ci ragal borom bi nañ leen muur xol yi ci jaamu yàlla te duñu ko bokkaaleeg dara moo dàq mu jot fuuf te ndekete yoo la ca dugal boo deful noonu rek doo fëkkaale ñu bari tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund sax te xamuñu ko ndax muuraay googee ñu teg ca kaw moom moo tax mu jàpp la moo ko nax ci yow te fekk ne yoo loola ngay dund la sempali nit yi xamul dara dekk moom ngay dund kon nit ki ajuwul ci ba tey mën a muuru mbir mi li mu aju lépp mooy xol bu rafet xol bu set bu fees dell ak gëm yàlla ki nga xam ne dafa ragal boroomam ba defe ne sax bu jéggéeb tànkam teg ko feneen am na luñ koy bindal ma ngi koy bàyyi xel nit kooku la ñuy woo nit kooku la ñuy yal na ko yàlla suñu boroom gën a sàmmal boppam ba mucc ci jamono yi léegi lu mat a bàyyi xel nag ci jamono ji lu nit texet bàyyil xel ci àdduna léegi ndax kat buñ demee ba di ko jaare ci yooyu noonu nga xam ne ci doo ko mën a xàmmee te nekkoo koo xamante ne yaa ngi ci biir milieu bi di dégg ñuy wax ngay dégg di gëstu da nga dem bay def loo xamante ne bi yow doo ko xam te nekkul loo xamante ne lu lay gënal lay doon mbokk yi mbir yaa ngoog nañ leen seetaat kenn ku nekk ban taxawaay nga ci am lan nga ciy wax noo koy dunde mbir mi daagu fañu la nobe sëy bi ndeysaan lu naturel la war a doon len rek moo koy naturelal mooy mbëggeel goo xam ne yàlla kese moo tax bokk dund goo xam ne suñ borom rek a tax nga def ko jël say mbir teg ko ci borom bi kese te doo ko bokkaaleeg dara jaamu yàlla te naxoo sa bopp waaye di julli di jàpp te foo dégg ci mbir yooyu yaa nga ca bu la neexee takk ba doyal yenn saay sax doo takk waaye danga koy def ci yeneen fànn yi nag di ko nëbbu mbokk yi yal nañ ci yàlla musal moo tax ka ñu joxoon nee na am ndox la ñu ne ko danga koy fexe ba muusale ko ginaar yi waaye caméra surveillance ba ca biir néegu borom këram ndeke taal na ko ba dem yoonam avant nit ñi di xam lan mooy caméra surveillance ndax am na ci kër yeeg amu fi kër yi toj na ba tey jigéen ñooñu nag ñoo génn ci société bi ñoom xam na seen àdduna yàqu na ñu gën a bon te ku ñu gis danañ fexe nuñ la ciy yóbbaale yal nañ ci yàlla musal bi mu ñëwee ba taaj reer bi ñoom ñaar kese mu ne ko indi ko sama néeg auzu billahi mina sheytaan rajim googu gàcc ndekete sotti na ci ba di ko muusal mu xonq cooy lakk sax waaye dugalaat ko ci diw gi sax defu ko da koo lakk rek daal di teg ci palaat bi def ay pomme de terre am ak yëppam waaye bi mu ñëwee sëñ bi da kaa fekk moom mu tëdd ci kaw lal bi mu ne ko bismillah reer bi pare na mi ngi sañse ba waaye sëñ bi mi ngi mer ba waaye mer mi yëpp da kaa fekk muy seetaan lim doon def ba mu ñëw ba sukk ci suuf ba ne ko yow de laa maa ngi sëñ bi ku baax yow laay waxal di mu ne ko nañ bokk seetaan lii ba pare defe naa ne ñi mel na yow dinañ toj société bi yëpp waaye góor ñi mel na man it dinañ toj jigéen ñi par benn bañ jeex xoolal lii ba xam kan la mu xool jël loxo bi taf ci gémmiñ gi muy xool nam ko ci doon defeeg lépp mu ne ko lekkal ba suur mbaa nga dem yit say waajur sori wuñ la waaye lu ma la bëgg a xamal mooy sëy nekkul fii na ngay def ba dab sama bànneex bii nekkul fii lépp nag yàlla def na ko ci sa jëmm ji yow yaa xamul rek mbokki jullit yi sa yéene ju sell dina tax nga am sa bànneexu borom kër
xol bu set wecc yéene ñëpp jàmm dina tax nga am jàmm ci sa borom kër. jikko yu rafet yoo xam ne ñëpp dañ lay def référence dina tax nga am sa bànneexu borom kër. yarub lislaam ak jikkoom dina tax nga am sa bànneexu borom kër, ndax yooyu yëpp pouvoir la ci nit ki nga xam ne moo la yor. nax ak neexal mooy sëy mbokki jigéen ñi, nax ak neexal, xam ni ngay waxe, set ci sa bopp muy caabi bi. man li nga xam ne mooy gérer kër, kenn du la fëgg ci benn buntu te mënoo ko. doomu aadama li muy soxla mooy lekk ba suur, xet gu neex, di tëdd fu set. ñaare bi xelam di dal muy ñeenti mbir yi, te li koy dalal mooy kàddu gu neex ak xam ni ngay waxe ak moom. xamit say point yi nga xamante ne bii heure bi war naa cee laaj, heure bi waruma cee laaj, heure bi damaa war a wax lu neex, xol bi di wàcc. ne jàkk sa borom kër it am loo xam ci moom bu baax a baax ba xam fi nga koy aw, loolu dina neexal sëy bi. sëy dañu koy jàng, sëy téere ki saafara ki puudara ki pastel defaru ko. bañ nañ ko ba taar boobu daganul ci bitti, ci biir la dagan. la nga fompe sa kanam rik ci sa pastel boo xamante ne 200 lay jar laa wax de, loolee pour def sa bànneexu borom kër sol lu oyof lu rafet ci ay bëtam, loolu jërul ay junni. lii jar ay junni te kenn mënu koo jënd mooy yar bu rafet ci sa biir kër, ñu yar la teg ci. lii jar ay junni te kenn mënu koo jënd mooy bañ a bokkaale dara ak suñu borom subhanahu wa taala. mbokki jullit yi, lii nag dafa nekk ci société bi nekkum riir, ñi di ko dégg, yal nañ ci yàlla musal ñun ak mbooleem ku déglu message bi, yal na la ci yàlla musal te nga bëgg cee muslu. arrière leen dellu ginnaaw, kenn ku ne li ngay dunde nanga ko xam. ëllëg boo dee kenn du la gunge, yow dong ak sa bàmmeel. du jëkkër juy ñëw, du njëkkee liy dikk, du goro, du leen luñ la tax a def fii ci àdduna da nga leen ko bàyyee waat mu toppaat la yow ci sa biir bàmmeel nga tëdd fa di xaar. ñoom ñu continuer seen àdduna du leen laal fenn, yow ma ko doon liggéey dong mu lay topp. kon dara jaru ko fi. nañu yar suñu njaboot gi ci lu baax, waaye na fekk ñu yaru ñun ñii di yare. na fekk ñu yor jikko yu rafet, na fekk ñu yor jëflante yu rafet, na fekk ñu yor xolu bokk, yaatalante, nekk benn, bañ a gêner kenn, bañ a lor kenn. mbokk yi, lii lañ amoon ci luñ leen indil tey, ngeen seetaat seen bopp. képp ku ci nekkoon teggil sa tànk, ku xamul defal attention, koo xam ne da nga daa def nag xam nga, bàyyil, bul nax sa bopp, ndax fii rek la yem ci àdduna. li ñuy yóbbaale foofu mu di ñu jariñ mooy sax ci jaamu yàlla ak borom bi, doo ko bokkaale ak dara, gëm li nga xam ne moom la teg ci sa loxo nga sax ci, yiir saw yaram ak sa njaboot, muslu ci seytaane tey jubal. yàlla moom mi nga xam ne mooy jubal, yàlla na ñu jubal, yàlla na barkeel njaboot gi, yar leen ci yoon lislaam. mbokki soxna yi, fàttalante la rek, ak tamit defloo sama bopp attention ak ñeneen, ndax ñu simple ñi sëy naturel kat lii mën na leen a nax de, te dinañ génnee yeneen yu dul yii, te bala nga kaa comprendre fekk am nga ca ba ñoddi ko ca sa biir kër. buñ ko dee jaarale ci ay njegenaay, jar na dem jënd njegenaay kese dékk ñu solol la ba mu yegg nga ñaaw ko, jar na ko. lépp luy laalu naqari borom bi rek jar na seet, te kenn du xam. mooy tandiku leen bu baax, achaya yi bari na, yu sew sewaan yi bari na. am na ci jigéen joo xamante ne bi